asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Sénégal di di nuyu waa Daaru Rahman TV ci ak personnel bi fi liggéey ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla na délai bi dem ay télé ci barke Serigne Touba Mbacke barke seen maam Serigne Abdoulahi borom dër bi di leen sant di leen gërëm li nga ma laaj nag Serigne Saliou yomb naa wax yombutu wax ndax ki ñuy waxtaane muy Serigne Cheikh Lo Ngabou waxtaan ci moom yomb na lool waaye jafe na lool ñu njëkk a ñëw ci tomb bi nga xam ne mooy Magal Ngabou yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko xale bu ndaw sax boo ko laajoon mu wax la Magal Ngabou ban bés la ndax amul date bu ñuy jàpp ñaar fukki fan yi Korite rek la màggal gi nag dafa taseeg ay xarbaax yu bëree bëri yoo xam ne dafa làmboo ci biir màggal gi ndax sëñ Fallu moo ko joxoon Serigne Cheikh Lo Ngabou muy ñaar fukki fan yi Korite demoon na ba sëñ Fallu wax ci sax ne ko da nga dem ba ñëpp di ko bëgg a màggal waaye boobaa ndigal li nga ci am kenn du ko ci am ndax dañ ko doon joxe farnaax ci bés ba muy ñaar fukki fan yi Korite moom la ñu màggal Ngabou sëñ bi nag ci dundam bi mu koy màggal daana wax ne lii ndab lu ñëpp xaj la àdduna Sénégal lu ñëpp xaj la ndax sëñ Fall dama na ko ba ne soo ko màggalu sax ay junne danañ dem di ko màggal si mooy ñaar fukki fan yi Korite màggal ak Ngabou sëñ bi daana wax ne képp ku wéradi wala nga ñàkk wala nga bëgg a am te am moom lay woo ci màggal gi loolu Serigne Cheikh Lo Ngabou bi muy dund loolu la daa wax kon nag loolu moo sabab màggal Ngabou am na yenn détails soo xam ne buñ ci demee du ko jar waaye ñaar fukki fan yi Ngabou daal mooy Serigne Falloo ko joxoon Serigne Cheikh Lo Ngabou waaw moo ko joxoon ñu koy màggal sëñ bi di ko màggal ba jonn yàlla tey jii mu bàyyi fi ay doomam ñu koy màggal ndigal lañ ca amoon ndigal lu jóge ci Serigne Fallu ñu koy màggal loolu moo waral sabab màggal Ngabou ay ren nag gannaaw moom li daj Sénégal ndax ñun ci bis ki ñu ko joxoon gannaaw màggalam mooy Kazu Rajab dem nañ ba màggaluñ ko ñu itam ñu ko fi nekkal moom naka jëkk ci taalibe bi la ñuy wéy ci taalibe bi la ñuy tënku ndax Serigne Cheikh Lo Ngabou képp koo xam nañ ne ci taalibe bi lay tënku ci ndigal lay tënku gëm Serigne Touba kon nag li nga xam ne mooy màggal gi kon tim ñoo xam ne fu ñu waaye nekkee ñu ngi koy wàcc kaamil ñaan ci yàlla yonent bi jëmmi Serigne Touba mu jotale ko ci wàll bi ak ña fa tëdd ñëpp njabootu Maam Borom Touba gépp moom ku fu waay nekkee na nga wàccee kaamil te xam ne li bésab Serigne Cheikh Lo Ngabou bésab àddina si ñëpp ko bokk ndab lu Serigne Fallu taajoon jox ko Serigne Cheikh Lo Ngabou kon nag ndab loola ñëpp ci bokk képp lu ci waay fas daal jàppal ne mooy ba ñu tànt ak ba ñu tànt lépp lu ci waay fas daal jàppal ne da nga jot ci yool ba ndax bésab Serigne Fallu te bésab Serigne Fallu dara am du tuut ndax wër na Sénégal kapp li ci def ci mooy jàmbaar jañ ko joxoon ñëpp xam nañ yéeneem ak pas-pasam ak bëgg Serigne Touba ak doonab taalibe te yaakaar Serigne Touba gannaaw yàlla bi mu amee ci Serigne Ibrahima Lo nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Serigne Touba bi mu ko amee ba pare mu wëlbati ko waat lépp jaay ko jëm ci Serigne Fallu joxaat ko li mu ko amaat mu boole ñaari cër yoo xam ni maanaam booy ma sax mën a la ñetti cër la boole ndax cër bi mu am ci Cheikh Ibrahima Lo bi mu génnaatee cër bi mu amaat ci Serigne Touba bi mu amaat ci Serigne Fallu bi nga déggee cër bi mu amaat ci Serigne Touba mooy ma Serigne Massamba kon nag cër yu yëpp bu ko boolee doonaatab taalibe bi ñëpp xam Serigne Cheikh Lo Ngabou ci doonab taalibe bi bëgg lu baax bëgg lislaam bëgg diine ba nga xam ne képp ku fi toogal Serigne Touba rek Serigne Cheikh Lo Ngabou Serigne Cheikh Lo Ngabou am na fu mu jaar ak yow fi mu jaar ak yow moo di kenn ku ne ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi mujjoon nekk laq na ngërëmam tàmbale ko Serigne Fallu ba ci Serigne Abdou Lahad ba ci Serigne Abdou Khadir ba ci Serigne Saliou mii nga xam ne moom àndoon nañu mujjoonoo jamono nga xam ne laq ngërëm yëpp la Serigne Cheikh Lo Ngabou laq na ngërëm bi ci tegee mooy fii ci 28 bi nga xam ne poste bi moo fi nekkoon tey këram googu nga xam ne bi ko Serigne Abdoulaye laa ko Serigne Cheikh Lo Ngabou poste mus na ñàkk de ñu ne woo leen ko ñoo ko Serigne Cheikh Lo Ngabou bi mu ñëwee sëñ bi def na ko fekkoon man mii de jaadu naa nga def ma poste tax ma toog fi doon poste sakka man mii kon nag nga xam ne jox ko Serigne Abdoulaye keroog Serigne Abdoulaye dafa kii ba nga xam ne def na ko Serigne Cheikh Lo Ngabou mu ne ko def naa la poste fii def naa la poste fuñ jëm daal di ciy firndewaat yëkkati téere alxuraan jox ko ne ko Serigne Cheikh mu ne ko lépp lu ñuy joxe ci àdduna te joxal leen li ñu sa wàll jàppal ne Serigne Touba doonu ca dara loolu am na ko Serigne Abdoulaye ak ngërëmam yi mu amaat ci Serigne Fallu
ak ñu am ci Sëñ Saliou ak Sëñ Abdou Khadir yëpp nga xam ne maanaam Sëñ Abdou daana ko ba di ko jox nga xam ne kër yi nga xam ne moom lañ tuddee fii kër ay foofu waa kër Sëñ Abdou Khadir Sëñ Ceewlu Ngaabu lañ joxoon ñu miir ko ak yeneen yoo xam ne mënuñoo toog di ko détaillé fii Sëñ Ceewlu Ngaabu daal jàpp nañ ne taalibe Sëñ Tuubaa la ku daa dundeew ñaqam la musta am poos wala ku musta am poos boo daa denc xaalis banque nu mat a wax banque nu wax te li ñuy wax xam nañ ci lu leer nañ musta am poos ku musta am poos nag musoo am compte banque ci lu mas a am ci doomi ci taalibe Sëñ Tuubaa yi la ko daa dugal ñu xam nañ ci lu bëri nga xam ne maanaam bu subaa sax ba ngay xam ne da ngay lijjanti bi départ sax loola da ngay xëy lijjanti ko waaye daawut fanaanub xaalis kon kooku yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa fayal kon daal Sëñ Baye Sall foofu bu amaatee yeneen yooyu laaj loolu daal mooy jëmmi Sëñ Ceewlu Ngaabu xam nañ ne daal taalibe Sëñ Tuubaa la ku bëgg Sëñ Tuubaa la bokkaat ci lépp jaay ko taalibe la Sëñ Fallu defoon ne jaay naa njuréel jënd ko taalibe moom la Sëñ Ceewlu Ngaabu defoon ba garaat yi mu tëkk yi ko tëkkal waa kër Sëñ Tuubaa yi tëkkal yëpp gannaaw yàlla bi mu am ci loolu Sëñ Tuubaa ba pare garaat yi ko tëkkal yëpp doon ab taalibe moo ko mayaat kon nag loolu ñu ngi koy sant di ñaan ci yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa njaboot gi mu fi bàyyi yal na leen yàlla doolee jàppale am nañ rafet ci njort ci ñoom itam nag ndax njaboot ak Sëñ Ceewlu Ngaabu goo ci mën a dégg ci lii nangam lu may liggéey jaamu yàlla nekk ci sa la waajuroo nekkoon kon nag ñu itam ñun lañ leen di ñaanal seenu fan gudd li nisaroon li seen bàyyi nisaroon lépp ñu eggale ko la tàmbale ci taw ba ca caan ma ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal la seen bàyyi nisaroon daal ci bëgg ci lu baax yàlla nañ ko eggale waaw tudd ay tur nag daa mënta cité waaye daal jàppal nañ moom daal taalibe Sëñ Tuubaa lañ te li seen bàyyi doon dundee ci lépp ñu ngi koy dundee ñun nag rafet nañ njort ci moom ndax buñ taxawee fii di ko wax xam nañ ci lu bëree bëri kon nag dañuy rafet ci ñoom njort lool Sëñ Tuubaa eggaleen fi bëgg eggale magal nga am nag fu waaye nekk na nga wàccee kaamil jox ko Sëñ Ceewlu Ngaabu ak njabootu maam Borom Tuubaa gépp beneen bi ci tegee moo di Sëñ Ceewlu Ngaabu de daanañu dénk ñaar yii nee na fi yàlla def dara nga ne dara du fa nekk nee nga xalas gaa sonn fi yàlla defu dara tam nga bëgg faa def dara xalas gaa sonn kon nag taalibe yi dañoo war a dellu ca mag ñu njëkk ña doon taalibe Sëñ Tuubaa lañ daa dundee te di ko yaakaar Sëñ Tuubaa ñu continuer ko xam ne ñun Sëñ Tuubaa doo nga fi nekk leneen nekku fi leneen loo jàpp loo du Sëñ Tuubaa bés dana ñëw nga bàyyi ko te du la jëriñ kon nag nañ doon ab taalibe day doonam néew doonaan fu ñu ma dompat jëme doonaan fu ñu ma jombat jëme doonal ab taalibe te gëm Sëñ Tuubaa te yaakaar Sëñ Tuubaa te xam ne lépp lu war a am ak yàlla bindoon na ko ba ngay laata egsi waaye ci des ci àdduna yi may gis ni daal ci àdduna si ñu koy def daal ñun jàngaluñu ko ñun baa boog Sëñ Ceewlu Ngaabu jàngaluñu di dama nit ak yàq nit ak affaire ndax doomu aadama bu ko yàlla defaree bale tuur nga ci yàq ko kon nag nit ki da ngay diir waaye nit ki nag boo amul yàqin gëmoo Sëñ Tuubaa gëmoo yàlla da ngay defee ne lépp lu egseeg nit mën na laa yàq waaye nit doomu aadama nit mënut a yàq doomu aadama yàlla doo nga ko mën yàlla mi ko defar sax du ko yàq kon nag yàlla mi yàqut doomu aadama bëgg koo yàq ki yàq moom day xale yàq ba fawweek waaye doomu aadama kenn mu ko yàq nañ wakkirlu te gëm Sëñ Tuubaa gëm yàlla dolli ci lañ gëmoon Sëñ Tuubaa ndaxte li tax ma lay leeral loolu biiram day moo gën a raw kaso te yàlla dala faa sàmm ba nga xëy juddu raxas weeni doo nga la joxe sa baay xamul li ngay màgg see xamul li ngay màgg ba nga judd dox ba toll ni sa mboobu sol sa mboobu baay mu jël sol sa mboobu kon nag doomu aadama lay tëkku ngay ragal kii tëkkoo xamul yàlla ki ñu tëkku muy ragal xamul yàlla ku la tëkku ko ne xaar ko ci yàlla doo nga fi nekk waaye nag boo gëmul yàlla gëmoo yónnent bi da ngay defee ne lu egseeg war na laa buubaale te ab taalibe bi dafa war a gëm Sëñ Tuubaa jàpp Sëñ Tuubaa kon nag ñi ngi ñaanal njabootu Sëriñ Ceewlu Ngaabu gépp yàlla nañ fi yàgg lool te ak njabootu Cheikh Ibrahima Lo gépp ak njabootu Sëñ Amsatu Lo gépp ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér njabootu maam Borom Tuubaa bépp xalifa Sëñ Tuubaa daal ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn wér ak ñun taalibe Sëñ Tuubaa may ñu kattan ak man ak xaalis bu bëri wërsëg bu bëri guñ mën a jaamoo yàlla te buñ amee xaalis bi tamit nañ ko jaamoo yàlla te bañ koo jor fetteek waaw kon nag wasalaamaaleykum ñi nga xam ne ñooy borom alal tamit dañuy gëm ne kenn gënu kenn wërsëg yàlla moo koy joxe nañuy dimbale doomu aadama yi te booy dimbale càmmooy bi boo koy sëñ bi daan wax ne sooy dimbale doomu aadama bu ko ndeyjoor bi joxe bu ko càmmooy bu xam bu ko càmmooy bi joxe bu ko ndeyjoor bi xam loolu mooy jëfe yàlla waaye jëf joo xam ne yaa ngi koy def ni nangam nangam amul benn njariñ te yàlla ñëpp la fi nekkal waaw kon nag ñu ngi nuyoo ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu déwénati ay déwén wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu lépp lu ci dëng na ngeen jéggal ma ko waaye ak xër ci Sëñ Ceewlu Ngaabu ak bëgg Sëñ Ceewlu Ngaabu doo nga tax ma ko lépp lu ci dëng lu nañ ma ko jégal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu